daayira bi daal maa ngi xool fii nii balaa ñoo dem Grand Théâtre ana Issa wóolu ma ko ana Issa foo ne Issa mi moo doon Papa Ndiaye Thiopète yóbbul ma yow kaay fi Issa mi moo topp ci mbaay Papa Ndiaye Thiopète waneel ma Issa gaaw yow Boubacar xam nga lii moo tax ma ne la wóoluwuma Issa Boubacar loolu la tax ma ne la wóolooguma Issa ay xale yu jigéen yenn saa ma tukki dem Londres yàgg fa te Issa du mën a jiite yëf yi te bukki kenn du ko dénk ndawal ana ki ci topp ku sew gi booy bu sew bi nu mu tudd Xaadim Ndiaye ana mu Xaadim Ndiaye jógal wane la ma ak Xaadim Ndiaye Madi ñoo topp directement ci ginnaaw Papa Ndiaye Thiopète ñii ñëpp kan nga ci gën a wóolu ñii ñëpp wóolu ko ma ci kenn yii ñuy def yëpp ay trian lañ déedéet kay dama leen di tarbiya ba ci kanam dama leen di tarbiya des nañ ay yar yu ba ci kanam waaye Boubacar Diallo waaw dama am lu ma bëgg a profité wax ko ndeysaan mooy fans yi soppay Papa Ndiaye Thiopète yi mënuma leen a fay ndax dañoo nekk ñu fidèle ñoo xam ne Pape Ndiaye Thiopète buñ ko gisu man tey ci kër gi am na ci ñoo xam ne ñoo doon togg aji am ñoo xam ne ñoo ma doon defal ay sarax ak lu ne dañ maa yéene Grand Théâtre dañ maa yéene disque d'or dañ maa yéene lu ne buñ ma gisul dañuy jooy loolu nag maanaam dama leen di bàyyi ak Serigne Saliou mu fayal ma leen sama fans yi ndeysaan loolu rafet na waaye bu ma jugee foofu Boubacar Diallo damay gërëm sama artiste sama orchestre bii ay gars yu gëm yàlla laa àndal yoo xam ne ànd ñoo mën ngir dërëm ndeysaan ñoo xam ne dëkk bu buy riir sax dara mënu leen a fëkk dara mënu leen a yóbbu ku ci dem fenn dina ma ne Njaay da am ku ma woo damaa bëgg ànd ak moom jouer ak moom ma ne leen dem leen ngeen xar mat wut fa njëgu fonde te ñëwaat maa ngi leen di xaar loolu rafet su ma leen soxlaa tàccu leen loolu su ma leen soxlaa ku leen soxla ñàkk loolu nag maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax yal na leen yàlla may lu ëpp li ma yor ci barke Serigne Saliou Mbacké. balaa ngay dellu si scène bi damaa bëgg ñu essayer Madi ndax Madi mën naa topp ci yow waaw yow yóbbul ma Madi wàccee ko la ndax mën naa topp ci yow Madi waaw
ndax mën naa topp ci Papa Ndiaye waay wan ma Madi yow Madi ngi noonu mooy dëgg waaw waaw nga ni ay waay yow waay Samba waa gars yi ma leen di ñaan ngeen tàccul ma Madi bu baax a baax ndax Madi nag wax dëgg yàlla Madi samay dàll sax moo koy raxas Madi mooy fóot sama yére kon nag te wax dëgg yàlla barke Serigne Saliou Mbacké li mu man lépp ak li mu xam lépp teewul bëggul lu dul topp sama ginnaaw te xam naa ne bu ma koy yeewi woon na ko léegi demal ku mu fekk ci digg yow mën naa defal teeg yow kon nag ku la yàlla boole ku mel noonu Madi yàlla la yàlla yiir Ablaye Diag a ngi nii moom it sama rakk la te war naa yëngu moom it tàccu leen ma Ablaye Diag buuba waaw Pape buuba it moom it sama rakk la ndeysaan waaye moo dàq tukki pison voyageur ndeysaan ak Ablaye Mbaye ñëpp mënumaa wax lépp Moussa Traoré ngi nii day jouer Viviane waaye lépp da ko bàyyi ñëw ànd ak man ndeysaan Demba Kanté ngi nii Moussa Traoré ànd ñoo man ngir alal Demba waay bëgg te yàlla tax Boubacar Diallo kii nii nag il faut que ma présenter ko mooy góor gi soose góor gi soose bi ci lépp xalam Njaga Mbay waaw woy moo ko xalam dama bëgg nga dugg benn eeru Njaga Mbay waaw ñu fàttali ko ci cosaan tuuti balaa ñoo dem gaay tàccu leen fii ci Njaga Mbay rek tuuti e way jamono ku ko fekke war ca def lu baax ne jamono lu ay sa gannaaw laay jamono ku ko fekke war ca def lu baax ne jamono lu ay sa gannaaw laay way ne jamono ku ko fekke war ca def lu baax ne jamono lu ay sa gannaaw laay waay ne bëgg naa laay kañu àndandoon bëgg naa laay lu ay sa gannaaw laay jamono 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 waay jaalo jaalo yaay matar baax na ciy jaalo lu ay sa gannaaw laay la liggéey ak ko moomey Papa Ndiaga Mbay wuy naa laay tanor daga des ko leelaamey way leelelele way leele jure yu ko dugaan anta bakar ko du leen fay dee la nan baaw mbañ juuf kuli cagaay jaalo bi ci borom seen wooy naa laay
yaayo bëggal metti na am sa sër boy ma la ragal de la muy jag bi borome ay Awa Njaay e waay ne yaayo bëggal metti na am sa sër boy ma la ragal de la muy jag bi borome ana loxo yi waay ku bëgg sa séeri boy sa loxo ca kaw waay Awa Njaay ne yaayo yaayu mbaya gangi yaayu mami baw sama waaje gore Awa Njaay waay Awa Njaay waaw bëggel gi ci xol yëg rek ay faayam waaw bëgg naa laay bëgg nga ma awaay Awa Njaay yaayu mbayam yaayu mami mbaw doomu nday Papa Njaay Awa Njaay Awa Njaay Awa Njaay yaayu mami mbaw yaayu Awa Njaay Awa Njaay doomu nday Fat Njaay Awa Njaay woy naa laay Maguette Samb woy naa la Kiné Samb woy naa la yaay sunu yaayu alaaji yaayu Batora ji Siri Musa ngi nii doomu nday Papa Njaay Awa Njaay Jeena Basaare waaw waaw bàjjenu xale yaa ngi nii Marème Samb doomu ndey Iba Samb doomu ndey Kura ngi nii mi ñi jooy te noppeeku ñooy bàjjenay baay ne bàjjen rakki baay yaayu Joora Faye ngi yaayu Matar Njaay doomu ndey Papa Ndiaye man ma dippee Papa Ndiaye borom Kaolack Jeena Basaare wey naa la Jeena Basaar doomu ndey Yande Saar Alaaji Malik la gëm Alaaji Malik Serigne Babacar Sy Alaaji Malik jàngu ba rëy na lay joo day riir Alaaji Malik jàngu ba rëy na lay joo day riir sikkar la woolu doonu nambar Seexu Tijaan borom rabbun tabaraka aw rabbun taharasa kay rabbun tabaraka aw rabbun tahar ku bëgg Alaaji Malik sa loxo ca kaw ku bëgg maam Alaaji Malik Seex Tijaan Si Al Maktoum baayu Sëriñ Seex Tijaan Si Al Maktoum baayu Sëriñ Seex ana taalibe Seexi ku taalibe Seex jógal yëngu kuy taalibe Seex jógal yëngu kuy taalibe Seex Alaaji Malik yaayu bëggal Medina jëli ba gis nañ bu ne waaye bii ñu xewle tey jii nii waaw Pape dama koy may nag waaw sama mbokk tailleur yi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir
ah léegi nag li ma bëgg mooy xale yi sama fans yi dama bëgg yéen ñoom ndaak ñëw leen ni may gaa yu yéeg tuuti mag ñi ñu yéeg ci kaw ngeen ñëw ni jege si ma ndax yéen dama am lu ma war a def ak yéen acca ñëw leen acca jege si leen acca yes kon Pape bu mu yàgg yaa ngi en direct acca kon yow la ñuy déglu mais xam naa ni daal Pape li ma la mën a wax daal mooy waaw route des Almadies bi yëpp fees na dëgg la mbedd mi yëpp fees na te ñëpp xajuñu fii dëgg la ñoom la Sophie Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la àndal ñoom ñëpp ñi ngi sibiti mënuñoo dugg ndax daa fees moo sama bëggoon xale yi wàcc tuuti may mag ñi rek sa jigéen Tike Ndiaye ngi nii taxaw Tike Ndiaye bu Ndeye Mari Ndiaye gawlo ñëpp ñëw nañu waa mais garaawul waa mais xanaa xale yi wàcc rek fekk si la waaye wàcc leen rek mayel ma sama jigéen ñi ñoo ngi toog mais mbedd mi daal li ma ci mën a xam daal mbedd mi fees na gaa yëpp ci biti Modou Gueye Modou Gueye héritage ñi ngi leen di jéem a dugal waaye ci biti daal fees na dell kon Papa Ndiaye na nga xam ni waaw sa test Grand Théâtre mat na ba noppi fi mu ne nii loo ci deful ci yow la ay Boubacar Pape xale yi nee nañu neel cas Papa Ndiaye cas waa cas bu ñaa bi dëgg la aca Papa Ndiaye na dem te na métti aca Pape cas sa tëyër ba woppuloo déedéet tëyër bu la len na dal waay jóg leen kaay leen sa tëyër ba woppuloo déedéet ana tëyër yi waay sa bopp tëyër a ngi lay la xëy dala Famara waaye xoolal ma sama tëyër yaa ngi nii dadi création doomu ndeyu jiile ngi doomu ndeyu jiile ñaa ngi nii dadi création ngi nii sa dagg dëggul sa ñaw mbaxul doomu ndeyu jiile ñaa cey Demba Kanté Fallou création ngi nii création cey Mame Diarra Thiam ñeeño bala mañ sa Sophie Ndiaye la Sophie Modou Mbaye Diop ma Diouf sëñ Fallou baax na yaay borom marché asalem asa tëyër la de tëyëru Sénégal a ngi ni sama tëyër yaa ngi nii dadee baax soppay Sëriñ Fallu Mbàkkale yow dadi danga baax dangay ñëw ba mu rafet jox ma doo def lu ñaaw doo wax lu ñaaw sa yaay gërëm na la Fallu Mbàkke baax na day ñëw lu rafet papi sunu waayi la bum su papi sunu waay la de Moussa papi sama waay la de cey Mame Diarra Thiam xoolal ñeeño bala mañ sala kuy ñeeño loxo ca kaw
Sénégal yi Kiné Samb tailleur la de Kiné Samb tailleur la de yaayu Alaaji tailleur la de yaayu Bateur sama waay la Léemu Samb sama waay la Maguette Samb sama waay la Ndey Kebe Sophie Ndiaye la Sophie Cuba Caam tailleur la de Ngone Ndiaye Baja Mama Ndiaye tailleur la de mooy Séeri Ndiaye Samb sunu yaay Séeri Soda Mama mooy bàyyi Papa Ndiaye bàyyi Soda Ndiaye mooy bàyyi Soda Ndiaye bàyyi Moomi Ndiaye wal ma Mama Ndiaye loo ñëw noonu la koo koy bàyyi Awa Ndiaye bàyyi Kiné ma ca Maroc yaayu Mata yaayu Sëñ Fallu yaayu Mati Baal la Soda yaayu Mati Baal la sapeur ba wopp la ndax yónneen bañ daa wooy Idrissa ndax am teer la woon ñëwal amal urleel foofu leen taas bax tasal bax yàlla na ko yàlla teral wooy yàlla na ko yàlla teral kuy teer yàlla na yàlla teral sapeur yeey na ma ñu di doxuloo ma jël sama ñëw bi si laa xam ne ñëw bu baax yombul ñëw waaw waaw Ousseynou Fall yaa ko góor Ousseynou Fall yaa ko góor góor nga ngir ma Socé Fall mooy sa baay Faye Fall mooy sa maam jeekele ku baax la woy naa Ousseynou Fall yàlla ko yàlla teral yàlla ko yàlla teral yàlla ko yàlla teral cay kuy tailleur jógal yëngatu kuy tailleur jógal yëngatu yóbbu leen cay fecc bu bees yéen tailleur yi tailleur yi fecc bu bees tailleur yi la fecc bu bees tailleur yi la kuy tailleur Sénégal Modou Gueye héritage kii ni ñaane sama waay la aya sama waay la sama gaaya ngoon Nabou création dadi aya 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 ana tailleur yi seen loxo ci kaw Ouza création Nabou day saw tailleur yi fecc bu bees tailleur yi yéen a ko moom tailleur Sénégal yéen a moom fecc bu bees bi fecc bu bees bi dama bëgg ngeen foy ak seen client yi tailleur yi dama bëgg ngeen foy ak seen client yi foy ak seen doom yi ndax ko am client da koy feccal di ko wayal ndax parce que le client est roi
baay may la mburu jëli ba këf ko ana tailleur yi Moussa ñu dem Moussa ñu dem Moussa ñu dem sa baay may la mburu jëli ba këf ko ñu fa yegg suñ doom yi ñu fa yegg suñ doom yi et tailleur yi fay leen nag seen client yi billaay dañuy fay ak client yi sabay may la mburu jëli bu këf ko sabay may la mburu jëli bu këf ko dadi sa yaay may la mburu jëli bu këf ko sama may la mburu jëli bu këf ko sabay may la mburu jëli bu këf ko tànk baa ngi nii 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 fii la ko lekkee Chetetetetetet ana waa kër Papa Ndiaye Thiopète ma xool ana waa kër Papa Ndiaye Thiopète ma xool dafa mel ni Grand Théâtre bi bokk na waaye Papa Ndiaye dama la daan dégg léeg-léeg ngay dëgg morceau ba yàgg nga daal di juum daan indi fecc bu bees Papa Ndiaye ma yéen kii di Moussa Traoré Papa Ndiaye tàccu leen ko ma xool ma wax la li may laaj ma wax ko li may laaj moo Moussa xam nga li ma bëgg ab doom moo Pape xam nga li ma bëgg ak doom kaay ma wax la li ma bëgg Moussa may ko mu laaj tegit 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 laaj tegit daaj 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 daaj laay la la partu boobu du ñëw waaye yow it ñëwal ma may ko benn gars yi may buub su benn ma may buub su benn bu kayandoo bi ne di kam ay bi ne di kam bu bakar bi ne di kam bak ne noo bi ne di kam ay bi ne di kam bu bakar yàlloo bi ne di kam bak ne bi ne di kam caayandelo jaadelo la ilaha illallah anu tukulóor yi Boubacar Diallo ma may la beneen kaay kaay ma mayaat Boubacar beneen ma may Boubacar beneen Boubacar ñu dem yéen ñëpp loxo yi nii Boubacar day nangu ñaan aca jalgati la ilaha illallah sabay may la mburu
eh gars yéen a bëgg mburu yéen a bëgg mburu eh sa baay may la mburu eh sa yaay may la mburu ak yow eh sa tante may la mburu Seni Njaay may la mburu jeli be ko tak baag tak baag tak baag tak baag tak baag tak baag fii la ko lekkee gaa yéen a bëgg mburu Papa Ndiaye waa Sénégal tey soirée Papa Ndiaye bi rëy na waaw pap Awa Ñaa waaw ak Kumba Sila ak Kumba Sila waaw pap tey bu ma limee juum ndax gaa yi bëgg ma dem Grand Théâtre dafa bëri dëgg la mbedd maa ngi fees dell mbedd mi ni mu feesee ëpp na gaa yëpp a ngi woote ñoom Mami Mbaw ak waaw ñoom Ndey Anta Gueye waaw jabaru Seex Mbay sa xarit waaw ndeysaan ak Mam Bousso waaw ku lim juum waaw waa États-Unis ñëpp a ngi woote di seetaan soirée bi en direct waa Norvège maa ngi leen di nuyu waa Norvège di nuyu waa Paris sama dëkk dëgg la ñoom Mama Nene ndeysaan ñoom Tako ndeysaan waa Paris yëpp maa ngi leen di nuyu mais Pape waaw xam nga ni fii mokk na tey Pape waaw fi mu nekk nii jàpp bés rek ci des dëgg la jàpp bés rek ci des loolu dama koy bàyyi ak Ndiaga Ndour nag moom xam nga fi mu toll nii ak Ibou Ndour ak Ngone nañu jàpp bés jeena ba Pape bi yoon foo ñu jëmee bi yoon fu ma leen jëmee waaw damaa bëgg morceau bi dama koy may képp ku bëgg yaayam ndeysaan ndax yaakaar naa ne adduna moom waaw ñëpp bëgg seen yaay tàccu leen seen yaay ñi bëgg seen yaay tàccu leen mais Pape waaw ceeb bu sew bi gis naa ñu jóg waaye sa Caroline bi jóguñu de sama Caroline gi ñooñu dama leen di yëkkati léegi bu ma neexee ma yëkkati leen waaw Pape na yëngu waay aya bimbang aya bimbang aya dara bimbang aya bimbang aya bimbang aya dara aya bimbang Cruz sakala sikim yaay boy bañu ma ko dama ko ragal aya bimbang aya yo yare bay bimbang kala kuro sakala sikim yaay boy bañu ma ko dama ko gumbelin yaay kala bro satala sike yaay boy bañu ma ko dama ko ragal asu njaay xadi jaw jóge fandaw kala kurus day soxna se yaay naa la Boy kala kurus satala sikim yaay boy bañu ma ko dama ko ragal wo
jaga Fatoumata Gaye Fatou Gaye lumbur maali yurba des tangi te tangi aya yo jaga ware bay jaga wo kay kara kurus sandala sikim yaay boy banyuma ko dama ko ragal coy wow jaga Fatoumata Gaye Fatou Gaye lumbur maali yurba des tangi te tangi aya yo jaga ware bay bimba la ilaha illallah Boubacar lo wax ci yaay yi waaw kontaan naa ci yaay yi mais Pape. waaw est-ce que yow. waaw su ma dellu see ci sa morceau yu njëkk yi. waaw ndax dina mën a ne. pire bu la neexee ma dugg ci morceau yu njëkk ya maa ngi denc bagage yëpp. est-ce que su ma nee boobu ma la laajee di nga mën a ñëw ci barbateur bi ci tànku ray bi laal xale yi.